assalamualaikum warahmatullah yen mbok senegal yi ma len nuy bax di len jaar man la mam cheikh diop candidat groupe sans papier ñewon rek pour expliquer len suñu programme pour jëm ci fédération sénégalaise de la turquie programme bi nak liñ ci jital moy papier juridique bu fédération bi fexé no fédération bi amé ay kayit yu légal ñu jëm ci dox ba lolu mu nek mbir mo mu ci ayib parce que dañu wara am ay kayit yo xamantene fuñu taxaw ñu xamné fédération bi kat état sénégal reconnaître nako état turc aussi reconnaître ko buñu joggé ci lolu dinañ fexé fédération bi am compte bancaire parce que fédération bu tonni sénégal yi fi nek yépp war nañu am compte bancaire bi nak yalla def na amna banque bo xamantene jot nañu wax ak mom mi ngi fi teet mi ngi sénégal teet dinañ ko sécuriser no xamantene du ben nit moy dem di mëna jël xaalisu sénégal yi mais day nek lo xamantene ñet nit ñom ñokoy mëna jël moy le président le secrétaire général ak trésorier bi ñom rek ñom ñoy amana am accès ñom ñet buñ téwé mëna am accès ci xaaliss bi té lepp lo xamantene fédération bi da koy def que mu jëm ci financement wala mu jëm ci lo xamantene dépenser nañ ko dinañ ko jëmu fexé niñ ko léralé ci bop sénégalais yépp mu nek lu transparente lolou mo nek premier point bi benen point bi ci top moy accueil et orientation suivi nga xamantene sénégalais bu fi ñew dinañ am accueil bo xamantene ñolay dalal orienter la suivre la moy dinañ la accueillir orienter biñ lay orienter moy su fekkene étudiant la ñu orienter ko bu fekkene modou modou la ñu orienter ko man la tek ci yoon bi nga mëna am ay kayit yu bax lolu mom ñi ngi ci banen bi ci top moy 3e point bi moy mbiru manam mbiru passeport bureau de passeport bureau de passeport dafa nek lo xamantene lo wara am fi ci turki la parce que dekk bo xamantene ñi ngi wax ne amna 5000 ba 6000 personnes donc nek na dekk bo xamantene bureau de passeport dafa wara am ndax te bo xolé xalé yi fi judd yeb jafé jafé biñuy am pour ñu am kayit moy mbiru passeport donc lolu dafa nek lo xamantene dañ sé wara taxaw bureau de passeport am ci 4e point bu ma ci wax moy mbiru santé mbiru santé mom mën nañ ci wax lu bari ndax té amna établissement de santé yo xamantene jot nañ fa dem bo waxtaan nañu ak ñom ba jox nañu seen cadeau ñun aussi jox nañ leen suñu cadeau waxtaan nañu ak ñom bo bu yalla defé fédération bi téggu suñu loxo dinañ mëna liggéey ak ñom ba nga xamantene sénégalais yi jafé jafé yi ñoon dëj ci mbiru santé doot ñu ko dëj benen bi ci top moy 4e point bi moy mbiru crèche parce que fi sénégalais yi ni fi am dom da naka problème bobu lañuy am ba diñu mujj jël seeni dom diko yobbu sénégal buñ amé crèche nga xamantene dina am ñaari sénégalais yu fay nek ñu jël leen di leen fay comme ñi nga xamantene dañ fay ni seeni dom liñuy fay di déluat ci ñom aussi benen biñ ci waxat moy fexé ba contacter ben école bo xamantene école française la mais fi ci turki ndax xalé yi difa mëna dem jàng ji lolu aussi mi ngi ci 5e point bi moy 5e point buñ ci tek moy mbiru fami moy mbiru sénégalais yi fi nek waaw mbiru fami nak moy liñ ci wax moy pour mbiru kayitu xalé yi ak sen passeport pour ñu mëna am permis de séjour bu dé kentene mbiru fami la nak moy mbiru jigen yi li ci jitu moy ñu fi fexé niñ leen taxawalé ben GIE parce que GIE dafa nek lo xamantene
jigen ñi fuñu dajalo rek won nañu manam GIE bo xamantene dañ leen di mëna dimbali GIE bo mëna bu taxawé dina tax sénégalais yi fi nek mëna am ay prêt ci banque turque yi fi nek wala ci ONG yi fi nek aussi dina mëna am ay prêt yo xamantene ci banque sénégalais yi lay nek lolu dafa nek lo xamantene dañ ci wara taxaw te GIE bi dina ci taxaw nuñ ci mëna taxawé ba mëna am ay keuyit parce que lepp loy taxawal da fa wara nek lu formel dinañ fexé ba GIE bi am ay keuyit bu amé ay keuyit ñu mëna dox ci lolu jigéen ñi di mën di am ay financement di mëna ubi ay blanchisserie ay restaurant ay salon de coiffure yoy yep ñom aussi ñu mëna am ci luñu japp 6e point bi moy wa entreprise sénégalaise yi nek fi ci dëkk bi Fédération sénégalaise bi aussi ñun biñ ci joté bëgg na ñom leen jappalé jappalé ki moy di leen fexé ki di nga xamantene problème kayit yi ñi am yépp ñun ñu mën leen ci jappalé ci dernier gu fédération bi mo mën leen boot ñom ñëpp di jëma fexé aussi ba li taxawal fi forum yo xamantene entreprise sénégalaise yi dañ fi ñëw ak entreprise turque yi ñu mëna and liguey lool moy 6e point bi 7e point bi moy ñu jëm fexé té lool sax yalla def na amna bank buñu jotta waxtanal ba fim nekk ni ñun lañuy xaar ñu jot ci fédération bi pour mëna liguey ak ñom ndax sénégalais bu fi nekk mëna am sa compte bancaire lool ñun ñëpp mëna nañ ci bayyi xel bu baax 8e point bi moy ñu jëm fexé ñu défé ay formation sénégalais yi nga xamné dañu bëgg def formation ci dëkk bi ñu jappal leen bañ mëna def sen formation loolu dafa nekk lo xamantene lo am am solo la ndax té am ñu fi bari ñu fi ñëw ño xamantene am nañ ay diplôme mais xamnu fuñu wara jaar pour mëna def ay formation 10e point bi moy ñu jëmu fexé am coopérative bu dëgër coopérative bo xamantene banque de l'habitat moñ ci accompagner sénégalais yépp ñu fekk ci ñu ñu mën di cotiser ndax képp ko xamanté gën nga ci all bi bëgg nga so ñibé sénégal nga dugg sa biir kër ñun ñëpp ñu japp ci fexé sénégalais yépp am ay kër inshallah point banen bi ci dess moy mbiru social bi social dafa nekk lo xamantané ñun ñëpp mën nañ ko commencer ci suñu biir kër yi ndax té social dafa nekk lo xamantene mom ñun sénégalais yi fuñuy dajé war nañu def social social moy dimbalanté di jappalanté suñu biir nañ ko commencer nak ci biir kër yi do ko génné ci biti képp ko xamantene nak adhéré nga ci fédération bi so bëggé bokkat ci social bi da nga jënd carte social bu ngay jënd nak mo lay permettre lepp lo xamantene war nañ la mëna taxaw ci dëkk bi day ñëw taxaw la té duñ la ci laaj dara lool mom moy li nga xamantene mom nek ci ñëpp bayyi xel ndax té social mom ak lu mënti démé dafa nek lo xamantene ñun ñëpp dañ ko wara fonk parce que nit moy garwam lool mom moy social benen bi nga xamantene lay jéxalé nak nga xamantene nit ñi sax dañ ñu ko demandé lu bari bari moy mbiru avocat nak dafa nek lo xamantene fiek sénégalais ñi ci réew mi dañu wara am ay avocat yo xamanteni ñoy ñi taxaw bis bu fi sénégalais amé jaf jafé té gis nañu dëkk bi japp gi num bari képp ko xamanteni bokk na ci fédération bi bu dina jappé avocat yi mëna ñëw taxaw plaider la ñu mëna libérer parce que aduna bi fo mënti dem moodi yépp dañu am ay avocat donc ñun dañu wara taxaw ci point bobu bu baax baax out ben avocat soit ni out bureau d'avocat bo xamantene dañuy waxtaan ak ñom xol ni ñuy fexé ba di len fay gi nak dinañ xol parce ñom ñi ngi waxtaan nañ ak ñom ba paré mais comme jottu ñu ci fédération mi ci jotté liñ ci wara fay ak yépp dinañ ko wax ba ni ci xam ba jëp xam ko inshallah ñi ngi leen di sante bu baax di len gëreem di wax né bu ci am deung deung bu ci am rek ñu xamné suñu jëmu ñu mata di yi la waye lepp lu liñ ci wax li mu jaar yoon dañu bëggoon rek mu jaar yoon ñu leen sante bu wax di leen gëreem jërë ngeen jëf.